أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخدمه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu di leen nuyu bu sell bu mat bu diine bu mbokk bu taalibe bu xarit di leen gërëm di leen sant ci daje bii nu daje muy daje yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi waxtaane lislaam ci mawdu bu am solo déggu leen ñu ngi dégg ñu ngi dégg ñu ngi dégg baax na Cheikh Ahmadou Bamba muhaafizun wa mujaddid muhaafiz mujaddid baat boo xam ne dañ koo leeral tudd ko waaye bokk na ci charte mujaddid li ñu tudde mujaddid faw mu nekk muhaafiz lu tax waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashri' bu bees maanaam indi yeneen yoon ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit suñ boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentub tashri' kon bu dikkee faw mu nekk muhaafiz soog a nekk mujaddid kon mooy lan mujaddid baat bi ci boppam tekki yeesal ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal kon jar naa leeral mujaddid mooy lan xamoon nañu mujaddid ba lim ko ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na maanaam téeméeri at bu tàmbalee ca gàddaay ga suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon di jullit chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji beesal gi la mu bëgg a waxtaane na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen ñu di ñu dikk beesal diine daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi gàddaay gi amee téeméeri at bi ci topp bi muy tàmbali Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu bi ñu ca jógee beneen téeméer bi ci topp ku ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari ñeneen ci ulama yi ne Ibnu Surayj la muy werante waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la bi mu ci jógee bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute mu di ñii ne al Baqlani la ñi ne as-Suluki la ñi ne al Isfirayini la bu ñu ci jógee mujaddidu téeméeru juróomeel bi kenn amu ca werante nee ñu l'imam al-Ghazali yi Abu Hamid Muhammad bin al-Ghazali yi dégg ngeen sëñ Touba di ko cité lu bari ci bindam ñooñu ñëpp ngir bala noo ak ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu nu laal tuuti ci seenu melo def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid fan la tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom ku mu doon ci ñoom te gàttal ko suñu borom tabaraka wa taala di boroomu mbir
yu bari yu yemul fenn yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi mu bindee nit ñi bindin yu wuute ñu wuute ci ay amzija moo di misaaj tempérament wuute ci deret wuute ci bind wuute ci xalaat ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm kaw ak loxo yi lang rek la ñu nuyoo li ci des lépp dañ koo wuute nit ñi ni ñu ëppantee ay fan nga gis ku juddu dundul senn saa faatu nga gis ku dund téeméeri at ak juróom fukk nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara gis ku mën a dundal fanweeri junniy nit ba muy dee gis ku juddu di ku tuuti gis ku juddu di mbër nga gis ku ñaaw gis ku rafet gis ku baax gis ku bon gis ku ñuul gis ku xees kenn ku nekk ak la la saf kenn ku nekk ak la nga ittewoo ku nekk ak la nga jeexal sa dund ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm loolu lépp di xikkamu yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi ni yen yi bare te wuute te ëppante kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi teg leen yen boobu ñu tuddee tajdiid nga xam ne ñooy mu jaddi doone yi nga xam ne kon ni mbiri suñu borom wuutee ni mu dajalee lépp ci lislaam ci zahir ak ci baatin ñi dugg ci lislaam ñëpp kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar kenn ku ci nekk am nga noo gisee lislaam ak noo ko jàppe am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee wuute googu ñu wuute kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca yàlla tànn indi ko ci àdduna kon kenn bokkul ak sa moroom dara loolu di xikkamu yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi loolu moo mën a tax adduna bi mën a wéy mën di dox lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu lépp loolu moo tax adduna mën a wéy xukamaa yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu asamaan ak suuf ci équilibre la leen yàlla taxawale équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak na mu ko ci amee daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha allah yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullun muyassarun lima xuliqa la kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la dëkk ba nga jëm suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur muy ku war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk ñu def nañ ko juróomi junni séddale ko ci yonent yi wéy séddale ko ci téere yi ñu wàcce ba indi ci alquran téeméer yoo xam ne juróom-ñeent fukki beeg juróom-ñeent feeñ na benn bi nëbbu ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenteel séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon nga xam ne borom basira dana xam bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu yi dana xam nan la ca yàlla tudd bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo mooy tur mu tudd dëgg nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ju sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi loo ko ca woowee mu wujji la fi saasi boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jublu si jant bi taxaw mu daal di taxaw fi saasi loolu lépp bari goog alquran ne qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madadan lu muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi bu ñax mi garab yi doonoon ay xalima géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej juróom-ñaari xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek dañu caa namm baril te nammuñu ca limba mu géej ya bari buñ doon bind kalimatullahi dana jeex te kalimatullahi moom du jeex gis ngeen diggante yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax ixtilaaful amzijati wal xilqa Musa bi bokk ci ulul azmi suñu borom jox ko ci xam-xam yi nga xam ne awliyaaw yi ñi ngi ko doonne ci ñoom Musa dem ba Seydina Xadr jaaxal ko ci xam-xam ci wetu geneen xam-xam ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ
ndax dama la sant lépp lu ma jëfe te xamuloo ko nga bañ maa laaj. mu misaal diggante taalibeeg sëriñ nga xam ne lu sëriñ bu mateeb sëriñ lépp lu mu def lu mu juun lu mu la niru lu juunu sa xol waru koo diingat waruloo koo jéem a xam waruloo ko koo laaj ba mu téyal jëlal boppam initiative waxtaane koog yow yeela ca te faaw mu àgg ca faaw mu dem ca Muusa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënu la muñ jëf yi Xadir di jëf te nga xam ne kat ni ma waxoon ne Muusa ci ulul azmi la bokk yonent la xam-xam bu awliya yi am ñi ngi ko doon ci ñoom te awliya yi ci seen bopp li ulama yi bari xam-xam Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn la ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit lu ne kon bi nu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid nu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon day mate zahir mate baatin ndax day doon kaamil te kaamil nañu al kaamilu man la yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi bu fekkee ne ñëw nga fii ma ganalee la xeeti ñam ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal nga ànd ak sa ñetti moroom nga xam ne yow kat xamul lu tax ñu terale ko nga yem fañ la yem loo kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk mu xam loolu ba noppi wattandiku ko xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere li mu xam-xam lam ca jublu xam ne dara du ko ca lorit teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seen i i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu mujaddid nag ulama yi xam nañ ko waxtaane woon nañ ko ndax hadis bu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal ulama yi gëstu ko gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya al jalaalu suyuti wax na ne moom Abdurahman wa charte fi zalika an tamdi al mi'a wa huwa ala hayatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi wa an yakuna jami'an li kulli fan wa an ya'umma ilmuhu ahla zaman wa an yakuna fi hadithin qad rawi min ahli bayt al mustafa wa qad qawi wa kawnuhu fardan huwa al mashhur qad nataqa al hadith wal jumhur bokk na ci charte bi njëkk mujaddid téeméeri at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax nay kok yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen di jëriñe yàlla xiir ko ci du nit kuy tàyyi du nit kuy yokkat day amee ji koy yonant bu jógee ci yoon wi yonant bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon ci lay jaar waaye day sulli sunna feeñalaat ko lépp lu ñu reyoon dana ko feeñal bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane yi mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi ak jamono yi mu dikk woon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw bu ñëwul woon leneen am daan ko waxtaane bu soobee yàlla day nekk ko matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj te xam-xam it day matal day boole xam-xam yi ñi mu jamonoonteel ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam woo mën a naxi nit ñi wala nga jàddaloo leen wala ngeen jaaral leen ci yoon wu dul noonu mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xett li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu le ak neen gi day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis ku xam instant lay doon waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon am na ci ulama yu ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al-Ash'ari ak Ibn Surayji ñuy ñaari mujaddid ñu bëgg kon itam tuddee ne Suluki ak al-Baqillani ak al-Isfirayini ñu di ay mujaddid waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn dong lay doon buñ ko seetee bu ñu dee jël ki gën a siiw Abul Hasan al-Ash'ari ak al-Baqillani la ñuy jël amma l'imam al-Ghazali moom
kenn amul sikki sàkk ci ne mooy mujaddid ci téeméerul juróomeel bi ba mu fa jógee la mujaddid réer teewul ci sunna sun borom ak ni mu jëflanteeg jaam ñi ndax wax nañ ne limuk wàlli yi du manque mukk ci jamono waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo duñu yeyoo xam ko suñu borom nëbb ko xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci Imaamul Ghazali xamatuñu benn mujaddid bu ulama yi tudd ba d'accord ci ba bi ñuy gis nun li nu wóor nu xam ne kii mujaddid la diggante boobu yépp li fi xew mujaddid nag newoon naa du indi sharia bu bees ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay ñëw ulama yi surtout ulama alxaqiqa daje nañ ci ne yonent amul sikki sàkk ci ne ay malaayika yi ñëw ci moom di indi sharia waliyu malaaka dina ñëw ci moom ulama yi njëkkoon nañoo wute ci ne ndax waliyu mën na boole dékku malaaka mi di wax ak moom di jàlloog moom am ci awliya yi ñi nga xam ne xëy na yàlla wërsëgalewu leen loolu ñu ne déedéet waxtu wuy dégg waxam du ko gis waxtu wu koy gis du wax ak moom waaye nag mën naa jëriñu ci kàllaamam ndax dana ko dégg waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne féete nañ leen kaw nga xam ne ñoom def nañu tajriba bi maanaam expérience bi leer na leen ne waliyu muy jibril muy mikaayil muy israfil ak malaaka mu mën a doon dana ñëw fi moom wax ak moom di ko indil ay xeeti xam-xam di ko digal ay ndigal di ko tere waaye loolu day fekk muy loo xam ne lii day beesal wala muy génne secret boo xam ne ci biir diine ji la bokkoon waaye du loi boo xam ne dafa jógee ci yàlla directement ñëw ci moom mu war ko communiquer mbindeef yi ndax wàllu yu ci boppam muy mujaddid muy kudul mujaddid ruhul qudsi dana ko dëgëral maanaam dana ko indil ay xeeti xam-xam fu mu bëgg a jàdde wala fu mu bëgg a juume wala fu ñu ko bëgg a laaja loo xam ne li teewlu ko woon mu leeralal ko suñu borom dana ko jox ak dégg ci alquran dégg goo xam ne dana wuuteeg déggu mbindeef yi ni nga xam ne Ali ibn Abi Talib nee na dugal naa sama làmmiñ ci sama biir gémmiñ junni bunti xam-xam ubbiku ci man bu fekkonte ne giñ naa ci xaqi li ñuy jaamu ak ci warmaam buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci danaa atte waa tawret seen tawret atte waa injil seen injil atte waa alquran ji seen alquran te du ma gàpp mukk xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci dégg gu ko yàlla déggaloo alquran mu ne su fekkoon ne faatixatul kitaab bi rek suñu borom may na ma ndigal danaa ci chara loo xam ne dana diis ñeen fukki gëléem ak juróom-benn wala ñi ne ñeen fukki gëléem mooy waaye bu gën a wér loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi illa an yuutiya allahu abdahu fahman fi kitaabihi lu dul mu déggloo ko téere bi xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom firil na ko alxuraan firi goo xam ne ñu njëkk ñu mujj ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen kon buñ ne mu jaddit wala qutbul xaws ruuxul qudsi dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere yàlla bi ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey ne ma min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun beneen xadis ne lil batni batnun ila safati abtunin nga xam ne xaraf wu ne ci araf alquran wala aaya ju ne ci aaya alquran am na biir am bitti biir am na penkte am itam yemuwaay biir boobu am na beneen biir boobu am beneen biir ba muy juróom-ñaari biir waxoon naa sànq ne baatub juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci bari jubluwuñ ci lim bi mën na mat fanweeri junni wala juróom-ñaar fukki junni wala million wala milliard loolu lépp ci biir alquran suñu borom dencal ko ay xaritam ak ñam ko yéene ñi nga xam ne sopp na leen ñu sopp ko mu di leen ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll suñu borom fu tax mu gardel ko loolu la di ko jox jéggi ay junni doomu aadama ci jamono bu nekk. kon bu ñu dee gàttal waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ku boole zahir ak baatin mat ci zahir ak ci baatin bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawee di fekk lu manqué woon ci diine ji mu di buur bu jub boo xam ne borom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante nag moom ci teral ko waxtu woo xamee ne
lu ñu hadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkk suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu suñu borom maanduloo rab yépp ñoom itam seen diggante ak seeni morom mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox adduna ba mu doy sëkk adduna dikkal ko yomb ko suñu borom notal ko mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb adduna ba mu ko bindoo ba tey mësu koo gees mësu koo xool mukk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu nedd mu ne ndaxam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk koo bëgg a tax ñu sànni ko fii mu ne ndaxam ni ko borom soxlaa dee ni suñu borom soxlaa dee adduna ni mu bañee addunaa ko raw kon Omar ibn Abdul Aziz mat gi mu mat xam gi mu xam yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk tax na gannaaw noonu la suñu borom def adduna mu won ko gannaaw doonte adduna dikkal na ko lépp itam mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu wu takkee ceinturam day nuur ci yaram wi doo ko gis waaye bi mu nekkee xalifa ragal gi mu ragal yàlla xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fa fakkatalu dana jàpp ne suñu borom dana ko jàppee ba seet fayante ko moom yemal xiyaam mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppee ndax moom la teg yan bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp mu dem nag loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko doo laal ci faar yi doo ci teg sa benn baaraam waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex ndax ñàkk a lekk ñàkk a naan ñàkk a noppalu di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. nga xam ne bi mu nekk gul xalifa bi mu dee nitu kese xàllaam mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki junni dinaar mu di ko am at mu ne wala weer wu ne waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa amatul lu dul menn mbubb moo xam ne dana tilim ci yaramam ndax amul meneen mu wutoo ba war koo fóot bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow mu solaat ko génn nekk na xalifa amirul mu'minin te amul lu dul menn mbubb moomu nga xam ne day tilim ba ñu di ko tawat ñi jàlloo moom di ko tawat bu ko fóotee ngir loolu la day takkoo néegam nga xam ne Fatimata bint Abdul Muttalib mi nga xam ne bint Abdul Malik mi nga xam ne moo doonoon soxnaam dafa seet ba ragal ne dana ko lor te ragal na xàq ji mu tànn loo ko des ak moom wala dem ci këri waajuram kooku jooy yoo xam ne ñi ko dégg ñëpp yërëm nañ ko nga xam ne ñi dend ak këram ñëpp dégg nañu baatam ngir moom itam ni ko suñu borom defaloon ci ak ragal yàlla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz ndax ragal yàlla gi mu gis ci moom ndax nee na musuma gis mukk mbindeef moo xam ne moo gën a ragal Omar ibn Abdul Aziz yàlla. Fatima noonu moomu nee na Omar ibn Abdul Aziz waxtu wu jógee ca béréb bi muy àttee jullit ñi liggéey bi muy liggéey mu wàcc bu ñëwee ci kër gi buy agsi rek mu ngay jubal fa muy jullee dal di fay daanu rek dëkkee jooy ak jaamu yàlla ba ni biir set mu jóg dal di delluwaat ca liggéeyam nga xam ne daf daan jooy deret ngir ragal yàlla rek daf daan jaxasu Sayyidina Xadir alayhi salaatu wasalaam ci ni ñu ko waxee amoon na béréb bu lëndëm boo xam ne dafa daan dugg jaamu yàlla ak jooy rek la fa daan def ba biir set di toroxlu fu mu toll daf daan wax ne dem fekki buuri adduna yi nga xam ne jubuñu donte da nga koy digal yiw tere ko lu araamit xatara nga ca ngir maandu gi mu maandoon ba xam ne awra la nekkoon jàmm gi mu may jullit ñi ci ittewoo leen xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal yàlla ak xalaat ëllëg ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom mu nekkoon kennul diine nekk ki gën ci waa jamonoom gën ci diine ji gën ci nit ñi jullit ñi ba ñu ne yomal xiyaam buy dekki day nekk xeetu boppam moom kenn ndax gën ñi te àggul ci yonante yi ngeen xam ne mu jaddit lu foor a foor la dañu wax ne Seydina Abdullah ibn Omar mi nga xam ne Seydina Omar a ko jut Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibn Abdul Aziz ci xam-xam bi ko yàlla joxoon wala lu mu dégg ci Seydina Omar wala lu mu dégg ci yonante bi ak a neexoon ma xam ci Seydina Omar ki nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam maanaam léegi bi nga xam ne daf koo gaañu woon moom Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maandute maa bëggoon a xam kan lay doon ci sëti Omar ngir ñee ko te Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi la wax bi mu nab di nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkul ne mooy Mahdi bi ñuy wax
mahdi yu amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala nga xam ne boog Isa nu Maryam mi dellu si waat ci mujjug jamono ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon budul moom rek kooku la mën a doon waaye mënatu la amaat kaawteefi maanduteem akuk matalam waru garam akuk ragal yàllaam kenn mënu koo misaal mas nañu suul néew bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku fekk jóge gu ñu ci bàmmeel yi beru sëgg mel ne koo xam ne kii dañ koo teg yem boo xam ne dara attanu ko biñ ko laajee lu la dal mu ne bàmmeel dafa wax ak man nee na moom Omar man de maay néegub tàngaay maay néegub lëndëm maay néegub tiis maay néegub taskare maay néegub mbugal maay néegub metit maay néegub wéetaay boo ci duggee ñetti fan sa bët yi mooy njëkk a sottiku sa yaram wii day tasaaroo sax yi di ko lekk foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk nee na loolu diis ci man ba mënuma koo àttan mënatuma jaxasoo nit ñi moo ma tax a beddi ko Muhammad ibnu Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz bi ñu dikkee ba aqbatu asfaan Suleymaan xool ngangoon gi mu àndal xool seen tànt yi dëkkuwaay yi ak nit ñi gànnaay yi ak xéewal gi leen yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke mu yéem ko mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom xoolal lii waaw lii nag Omar ibn Abdul Aziz ne ko man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam te yow nii yaay responsable lépp lu ci am yow lañ koy jàppe yowmal xiyaam fi mu koy waxee benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntuk Suleymaan ibn Abdul Malik mu ngi ŋànk dara ci sàll wi Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax mu ne ko man de dama jortu ne daggiit woowu xaw ma daggiitu mburu la xaw ma daggiitu lan la mu ngi laaj nam duggee sa kër maanaam gépp xéwal goo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee buy génn nit nan la génne ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci daañu la laaj na mu génne ak na mu lu dikk maanaam rek duñu bàyyi dara Suleymaan ne ko loolu de kéemaan la mu ne ko am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko mu ne ko wax ma lu mu doon mu ne ko mooy nit ki xam yàlla ba noppi di ko moy loolu moo gën a yéeme loolu ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu ku gis àdduna ni muy def xaritam ni muy def ñoñam ak li muy mujje ak li mu dencal ñi fi ne ba noppi nga ubbil àdduna sa xol sa xel dal ci nga nekk ci jàmm man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax Suleymaan ne ko tilim nëxal nga sama jàmm yàq nga sama nekkuwaay mënatuma nekk yow fi mu nekk amatuma jàmm ndax li nga nekkee wàll nga ma ci gisatuma dara Seydina Omar ibn Abdul Aziz daal di war daa baam dàq ko bi mu àggee ci tànt yi gis ne ñu doon ñëw ñëpp ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo mu di ay lal yaa ngi ci tëdd muy li mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo mu daal di jooy ba yëkkat ñu ne ko Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko waaw lii nag lu ko waral mu ne ko lii daf ma fàttali yawmal xiyaam ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yawmal xiyaam it bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne te lépp loo dawaluloon boo dawaluloon dara doo fa fekk dara kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënu maa wax doy na rek jaloore maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñi mu àndal Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi xam ngeen xew-xew yi doxoon digganteem ak Banu Umayya diggante Seydina Xuseynu ci Karbala ak ngir Banu Umayya tax na ñu daan ko rëbb ci manabir yi ki ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz remplacé ko ñii ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufun rahimun la ko wuutale ñii ne mi ngi ko wuutale kay inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ila akhirih Omar ibn Abdul Aziz loolu rek lañ ci bëgg a wax ndax waxtaan wi ko tax a jóg moo di si Ahmadou Bamba
dañuy misaal rek darajay mujaddid ni mu demee. dama ko tëboon mu di limaamu Shafii la ñu wax ne mooy mujaddidu téeméeru ñetteel bi kooku mu ngi bokk ci giir banu Abdul Muttalib. imaamu Shafii moomu mooy imaam yi way farlu ñi mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam kenn la ci awliya yi gën a màgg ñi xam yàlla kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji sharia mooy alimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis ñaari xadis ñu wuutee ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne laa tasubbu Qurayshan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman bu leen ŋàññi mukk Qurayshin am nañu alim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam ñu ne moo di limaamu Shafii ñu ne dafa ne rahimallahu Qurayshin fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman yàlla na suñu borom yërëm Qurayshin am nañu alim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam mu di imaamu Shafii radiyallahu anhu. imaamu Shafii waxtu wi muy génn àdduna taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu agsee kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje te la mu waxoon dara dañu jër ni mu waxoon kenn ku ci nekk fa ngay jaar. imaamu Shafii di nit koo xam ne yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma jox ko xam-xamu sharia jox ko xam-xamu xaqiqa mu doon ku yéem doomu aadama yi. waxtu wi nga xamee ne am na fukki at ak juróom la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngale ñim jamonoonteel ñëpp def iqraar wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko fekk si lu gàggal nit ñi di ko laaj mu di ko misaal di ko tekki. bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik fukki at ak ñeentam la am boobu fekk na mu wattu mu Muwatta bu Malik ay kéemaan xaw na digganteem ak Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko. waxtu wi nga xamee ne mokkal na Hijaz ba dem Iraq xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoon lañu biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir maanaam biladul Faris Iran léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque moo di syrian ñiy làkk abran ñiy làkk loxo Inde ñiy làkk arab ñiy làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam ñëpp fa daje nga xam ne li fa nekk ci ay confession maanaam ay pas-pas dañoo bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine l'islam te lakkale ba jéggi dayoo dañoo doy waar nga xam ne majjoos yaa nga fa zindiq yaa nga fa shu'ub yoone yi nga xam ne dañu ñu di fexee l'islam a nga fa zaradiste yoone yaa nga fa maanawi yoone yaa nga fa masdaki yoone yaa nga fa rawandi yoone yaa nga fa muqannauna yaa nga fa xurami yoone yaa nga fa ci biir ñi nekk ci diine l'islam itam chiites yoone yaa nga fa xawaarij yaa nga fa qadri yoone yaa nga fa murji'a yaa nga fa mutakallimuna yaa nga fa mu'tazila yaa nga fa. Limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn téeméer yoo xam ne ñoo fa dàq werante gën faa mën a lay ñu tànn ci seen biir fukk ñoo xam ne dañoo seet téeméeri xadis yooyu ñu jaxase ko fab isnaadu kii jox ko matnu kii fab matnu kii jox ko isnaadu kii walbati mutuun yi walbati isnaadaat yi daje moom ñoom fukk yooyu kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon fukki xadis diw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam ba mu àgg mu ne la man de xaw ma xadis boobu nga dal di teg ci beneen xadis ba sa fukki xadis jeex keneen randusu wax ba sa fukki xadis jeex boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu ba ñu àggalee mu dellu ci ka njëkkoon a tàmbali ne ko yow sa xadis bi nangam ak nangam la isnaad bi nii la diwa solo ci diw solo ci diw solo ci diw solo ci diw ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi lii la wax nangam ak nangam la wax ba loola sottee ñi soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayoot te seen xalaat yi seen werante yi seen xam-xam yi seen jaxase yi seen lay yépp féetewu ko fenn ndax li mu xam daf koo xam-xam gu wér te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam naka Limaamu Shaafi bu ñu fay ñëw dañu dégg mbiram moom nag li ko yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme naka Bishr al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziluna yi la bokk
ku yéeme woon la ci bari ay lay ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munazara maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko not bokk na si ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu Bisrul Marisi bi nga xamee ne ulama yi daan jaxasoo moom jaaxal na leen ci ay lay ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom tax na ñu dem di ko tawat Imam Ahmad ibn Hanbal mu ne leen muñ leen léegi nga gis alim Quraysh bi ma gisoon ca Makka lee mu ñëw bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ bi nga xamee ne nag Imam Ahmad ibn Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shafi'i oo ko bind bi ñu ko jàngee bi ñu ko yëree ci guddi gi ci ëllëg si bi ñu ñëwee daal di ndëkk nag Bisrul Marisi daal di ko teg ay masala yoo xam ne bi ñu ko joxee rek dafa daal di ne kii ne du seen wax kii waxi benn waay la bu nekk Makka genn wàllu xel yi waa adduna moom la ko yàlla jox ñu xam ne Shafi'i moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la ba xam nee na fukki at ak juróom-benn ngi nii musuma lekk ba suur musuma di mukk ci yàlla moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon musuma it wax loo xam ne du dëgg musuma itam regg bu dul benn yoon laa mas a regg daal di koy wacc fi saasi mu ne ndax regg day diisal deret day tàyyoo leen nit day yulli ay cër day wàññi leeruk xel day tax nit tàyyeel jaamu yàlla mu di nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mënu laa wax na mu demee buñ si jógee muy aji ñaareel ji ñu randu ci l'imam al-Ghazali wax ci tuuti moom itam mu di nit koo xam ne bala na ñëw ci si Ahmadou Bamba l'imam al-Ghazali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu yunaan maanaam falsafa philosophie ñu tarjama ko tarjama xam-xami indi waa Inde tarjama xam-xami waa yunaan nga xam ne depuis Ahmadul Kundi ba ngay jaar ci al-Farabi ba ci Ibn Sina ñooñu ñëpp ak ulama yi nga àndaloon falasifa yëpp dugal nañ ci boppi nit ñi ay werante ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel dugal ci boppi nit ñi loo xam ne bokkul ci diine te ci ulama yi ku leen tontu la nga leen di tontu day fekk da ngay jàpp ci alquran wala nga jàpp ci hadis boo leen tontoo ñu ne da ngaa déggul alquran wala da ngaa déggul hadis ndax li nga xamul falsafa Imaamul Xasaali di ko ba mu ñëwee moom dafa boole xam-xam yépp di koo xam ne kii mënu la ñàkk mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi soog a tàmbalee tontu nag bi mu dikkee masale yi ci gën a rajji mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen alquran dañu naan alquran xummaalu aw juhin noonu Seydina Ali waxoon ba muy yebal Abdullah ibn Abbas muy weranteeg xawaarij yi alquran mën nañ koo taawil yu nekk loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay nga indi hadis mu mel noonu kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk muy domaine falsafa mu jàng ko ba xam ko ba xamee ko ne ñoom ba gën leen koo xam mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yooyu ñu dugaloon ci boppi nit ñëpp ba nga xam ne kenn mënu koo dékku loolu tax na mu suufeel ci xeli nit ñi Aristote Platon Kundi ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañu bokk te di ay falasifa nekk Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp ngir delloo si alquran ak hadis delloo si sunna delloo si li nga xam ne moom la fi yonant bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon bi mu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatul islam mooy layu l'islam tudde ko mujaddidul mi'atul xaamisa nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atul xaamisa nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom attitude boo xam ne attitude istislam la wane ne moom amul nawle ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere bi ñu ne képp ku bëgg ngërëmal yàlla di ko faral a jàng ñu nangu kon zahiram nangu baatinam ci baatinam bokk na ci li ko dëggal ay gént yoo xam ne ulama yi ak nit ñi nga xam ne yàlla daf leen a may ab gis gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla def mu wane dëgg bokk na ci cheikh ci shu'ara yi nga xam ne defal nañ ko marché bi ñu fi jógee fi ñu naan baka ala hujjatil islami xiina sawa min kulli hayyin azim al qadri ashrafuhu bal tilka rasiyatu tastawhi quwa jaladi wa tarf tuzhiruhu wa dam'u tanzufu fama liman yamtari fi llahi abratahu ala abi hamidin lahin yu'annifuhu fama lahu khallatun fi zuhdi munkaratun wa ma lahu shubhatun fi al-ilmi ta'rifuhu mada wa a'zamu mafqudin fujita bihi man la nazira lahu fi an-nas yakhlufu amul kenn ku ko mën a remplacer ci nit ñi dem nañ sax ba gis seen i taxayulaat ak seen i gént ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik mi'raj gi bi mu dajeeg yonent yàlla Moussa xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na ñu ne sëy yonent yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yaa wax ne ulama ummati ka anbiya bani israila mu ne waaw maa ko wax ci wax ñooñu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Moussa daf ne ko kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulama yu xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko mu ni ruuxu Xasaali yi la teewal fekk na booba Xasaali yi gareegul adduna bi nga xamee ne Xasaali yu yonent yàlla Moussa nee na ko yow na nga tudd yaay kat mu ne ko man maay Muhammad doomu Muhammad al Xasaali
mu ne ko yow ñaawal ngay teggi ci sama xadra ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent mu ne ko dama laa toppandoo ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne maa fi yaminika ya Musa da nga ne ko hiya asaaya atawakkau alayha wa uhushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra yonent yàlla Musa ne ko waaw ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal te ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne gii nam gën a yàggee na la moom ci boppam tedd nga am gën a yëkkati ko mu ne ko waaw man itam gannaaw du ma yonent jaam bu doyee di laa may waxanteeg ku toll na yonent bu bokk ci ulul azmi man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko yonent yàlla Musa tontootul nee ñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riig ko Xasaali ne ko suturaal ko yonent la ne man ñoom seen bopp sax ci yow xokaat yooyu daañu nettali na ba tey Limaamul Xasaali bi mu ganee àdduna gis nañu marqué fa yetu yonent bi tege woon ci yaramam mu di nit koo xam ne dafa gàgganti gàgg yi mu fekkoon yépp ci jamono lépp lu lëntoon mu dindi ko indi itam ay masala yoo xam ne ulama yi dañu di ci werante ndax fuqaha yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yam dañu di ko weddi ba faw waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul haqiqa lañ ñoom ñëpp d'accord nañ ci leeral nañ ko wax nañ ne li mu wax dëgg tàmbalee ci Muhyiddin ibn Arabi Abdul Wahhab Sha'rani ibn Sab'in Abdul Haq ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw waaye dëgg la ko moom itam nga gis ne gannaaw ñooñu itam ba ci borom alfutatul makki mooy Muhyiddin ibn Arabi ñooñu ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana léegi ci Xasaali yi wax dafa xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax fi gaayati tahqiqi képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxee kon ci na mu gën a gàttale rek kooku itam ci mujaddid loolu ne bokk nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa tawalla wahdahu wa ana bi ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ca tàmbali conférence bi mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji bu dikkee day dindi loolu lépp teg fale sulliwaat dëgg fomp ko leeral ko ba bët yépp na ca jàkk mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule mu soog a dem bu ko defee nag mission mat na noonu la ñuy weesu ñëpp di ko woon mu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu ci yan circonstance la dikk àdduna la dikkee ci Sénégal rawatina dana doy ci nubza bi gën a gàtt ngeen seet jazaaw shakuru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe xam ngeen ne fi muy waxe naan góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi gor sabar yi yépp jaaxaan kenn amatul qasdu li wajhillaahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne lambaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jili ne yàlla maay shafi kullu jili maay xaadimu rasuli fi suudaani maay ramu xarnu bi ani niiraani lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu teeñu yen ba Bamba ne maay na ma dalug lislaami sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo nga xam ne doyoon na waar amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom suñu borom tànn ko defar ko liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yépp lijjanti ko gag yépp leer problème yépp am solution loolu di yàqu-yàqu jamono goo xam ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk te bépp téeméeri at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk day boole sharia ak xaqiqa day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yépp waaye day xamit nit ñi xam soppi ko jamono xam lay ñëw ak fu mu jóge ak ña koy dékku lañ am ci kàttan ci dékku ko ak nañu defe istidaat maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ca wala ñàkk caa mucc moom ci boppam mu jël ay disposition yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar lépp luy lor ca loola ci wetu diine sowee nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur mujaddid moom lay doon bu ñu seetee nag ñoom ñëpp circonstances yi ñu ñëw circonstances yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di yi ci gën a lëndëm lii ci gën a lëndëm ndax bu ñu seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuquk l'islam daanaka ñëw fi woon xamuñ ci kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba mooy ci njëkk a bind mën nañ ne it mooy ci mujj bind daanaka moom rek ci bind daanaka buñ delloo kon ñu bëgg a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba
dañuy tàmbalee ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko soxlawu leen a wax waaye noonu la mu alajal mawdu loolu la laaj mu di ni mu fi mu ganee àdduna ci at mi mu di lu ngeen xam ci béréb bi mu di lu ngeen xam ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax qad wulida alxadimu alxaaji xamid ibnu usman wax alfuuti talari mu ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariat almuxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumus wa umruhu aynun wa daarun ka shumus wa qila inna umrahu maalu nilta almuna wa sarraka almaalu leylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslimi wala faltaalami atum sharaa xam ngeen ne Chine si junni at la bi gàddaay gi amee junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk mu ngi ci boole alif gi mu di benn ba tey werante la moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam mu nekk fi ba jóge fi atum chumus ba tey mu di junni ca tegee ñeen fukk teg ci ñetti téeméer muy junni at ak ñetti téeméer ak ñeen fukki at ak juróom-benn ci leen ni wax ba tey mu di koo xam ne ni sha'ir bi misaale woon nizaamul mulk la mel mu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam ta'rif al ayyaamu qiimataha faraddaha ghayratan minhu ila sadafi mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci adduna suñu borom tëgg ko ci matière teraanga ba mu ko ne jëy adduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqamam xamuñu darajaam fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp mu delluwaat ko ca këmbat la mu génne woon mu demee noonu mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Buso mu jàng fa ba àgg ci yow najaayam jooju jébbal ko jeneen najaayam moom najaayu najaayam maanaam maamam mu di tafsir Mbàkke Numbe ba kooku jóge fi booba ñu ne booba xaw na wattu ñu ne la tajj danna asadanas adawatan ci xisib jooju la toll woon mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran jàng xam-xam mu fréquenté borom xam-xam yu bari maam Balla Jatara Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci waxtu bu mu nekkee ci Saalum xam ngeen ni ma bajaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp ak borom daraja yépp nga ànd ak moom ci jaar ji mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum bi nga xamee ne génn na àdduna moom ma ba ñu bari dañoo dellu si xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñuy dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa seenu daje yomb nekk kër Amadou bi kii nekkee kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor te waxtu mu jógee nag Saalum dellu si waat fekk si waajuram dem Pataar bi ma Mor Anta Sali ñu bisee Mbàkke Kajoor ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam waaw booba la dellu si kër Amadou Yàlla ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba waaw bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa ñaari at xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna mu di Maam Mor Anta Sali xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp ndigalam dong la toppoon lu mu ko sant du ca wàññi dara na nga ko waxee la koy defee boole xam-xam bu bari bi mu am fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam
ci ni ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk muhaafis noppi mu tàmbalee ci di xamle l'islam ci boppam di taalif ay téere di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar loolu tax mu jàngoon jëm ci ndax pédagogie bi ko yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko wesaroon ko moom mu woy ko ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca mu taalif ci te ba mu ca taalifee itam def ko woy nga xam ne lu yomba wattu lay doon te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon nekk ci loolu mbooloo topp ko nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko ak melow mi meloon yépp teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk donte àgguñu ci fi mu ci àggit waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuuru taw wet googa ca la war a jëm waaye it xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe tàmbalee ci woyof tàmbalee ci luy nuru doyee di ba muy màgg bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bi te da nga àggale ay jaam ci yàlla te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñi tàbbi safara da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la loo am daf ne ko génnal fii dugg fii daf daan gaawaale rek ngir laa biire gi mu laa biire nit ñi bëgg leen a xettali nee nañu daana téye alluwa joo xam ne daf koy toppul boroom muy bett bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la doomi soxna joo xam ne jàng alquran ba wattu ko di ko bind an zahri ghaybin mu wow koŋ waaye nag am na lu ko gën a rëy buñ ko ne moom mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon mu ne xanaa fexe ba bu ahlul mala'i laa di wax ngay dégg seen wax bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kiijee ca daaj yi ngi bind moo ko gën a màgg moo loolu nan la nit di def ba am ko bu xamal leen ni leen yoonu tërbiye rek ngay dugg ngay soobu soog koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri at Sëriñ Tuubaa soog a ñëw ñu des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fasda bima tumaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin na nga xupp na nga waar na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege biñ ko daataan nag fasda bima tumaru noonu la itam suñu borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaarale ci nit ñi di ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wu ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ca bind ngir di ko won ne jaaxal nga nu benn ñii ngi naan kii dafa def xamul dara ndax àdduna ju mel nii jublu la yomb la nga won ko gannaaw te soxlawoo ci dara di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko ñii gën leen a xam yoonu dëgg di nit ñoo xam ne am nañu kersa ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le seytaane mën leen ak àdduna ñii xam nañu xam-xamu jàng waaye seen baatin àggul ci ni loolu demee ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari xaalu li yarkan li abwaabi salaatin ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam yooyu naa la nga wuti feneen foo ko wute ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg jaar ci yoon wi ma jaar na nga ànd ak man ma jiite la wan la yoon wi mbooloo mi xaajali ko ñii dem wuti xam-xam ñi topp ko xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi benn waay téeñin nag ngir yanu ko yàqu-yàqu yi fi ne woon yépp booba la Iblis dal di nag tiit xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yu yépp ba mu set
lënt yi fi ne woon yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la ak yooni gàcce yowmal xiyaam ak yooni sonn ak yooni xisaab bu metti ak laaj ko bàmmeel bu tiis am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la ubbi yoon yu jëm àjjana ubbi yooni barke ubbi yooni yërmande yooni xam yàlla suñ borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul yàlla suñu borom daal di koy xiir ceddoy xiir ko doomi soxna yi jox leen kàttan ak i xel ñu di ko fexeel fu ñu toll di ko naqaral fu ñu toll adduna di ko xiise wan ko gannaaw wan gannaaw gu metti wan gannaaw ñi mu àndal mu gën ko wanuk dëddu rek adduna dellusiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir mu gën ko wan gannaaw adduna naa gu dellu ko wanati gannaaw mu nekk diggante marto ak dékk xàcc buñ xàcc dal ci boppam xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lele woon mu amoon ca wàll sëñ bi digal ko mu teqali koog loolu le jaam yooyu mu bàyyi leen ndax du ñu jaam ci yoon xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak Xaadija digganteem ak buur ba xabaar yi day kéemaan la nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire naka noonu waa adduna ñëpp noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon li ñu gënoon a fonk wan na leen ne du dara jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar te ñi mag ko ñii di waajur ci moom ci mageel ñooñu ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko mbir ma di gën a màgg lor ja di gën a màgg jóge ci wet gu nekk ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sañ ci Daaru Salaam mu di lor ju metti ñu dem ba nëbbatuñu ko ñi topp ci moom ñu di leen dóor di leen génne di leen tëj di giir seen kër di nangu seen alal di leen def la gën a xiise kenn du leen nangoo may soxna kenn du taxaw ak ñoom kenn du jaxasoo ak ñoom waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis buñ dikkee seet si ko mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di tiisoo loolu lekkat du yoonu murit ndax murit mooy saxaaba ni sëriñ bi doon ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu daanañ fab ab si teg ko ci bopp nit ci ñi leen jiitu woon di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal xar ñaari gaal ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara wala ñu naq ko ci ndox wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi teg ci kawam ay doj yi gën a diis wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon waaye du tax mu bàyyi diineem da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine lii leen dal da ngeen ko war a def mbég te lépp lu leen nit mën a def lu mu leen naqari da ngeen ko war a def mbég te bu leen fayonte bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw ku leen lebal lu bon na ngeen ko fayee lu baax loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar te mooy man yoon wi ma jaar yoon woowu kat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara lépp lu ñu leen war a lu ñu leen def daf leen a war a neex ndax bala ngay am dara ci yàlla faw ñu yërëm la te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana bu nu bëggee lim gaa ñi gemb woon jëm ci yàlla la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal ay xeeti tiis ay xeeti taskare duñu ko mën a lim mukk xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase adduna ji te képp koo xam ne da nga jëm ci yàlla da nga dajak loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekk faw nga judduwaat geneen xeetu juddu daanu dem ci loolu bu ñu demee ci tasawufu si Ahmadu Bamba bu ñu demee ci tëj diidam ñooñu waxtu wuñ liggéey ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew ci yeneen xeetu nit dundaat ci yeneen jaww am yeneen i xalaat am yeneen i bëgg-bëgg xër gi ñu xër ndax jàkk gi ñu ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam
fees seen xol ba di ko bëgg a xotti ñii amatuñu sago dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca taxtan la ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf jóg faxasu ñii taal séb ba mu yànj ñi dugg ca biir ñii baxal satala naan ko di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu jëli dakkatul